billahi minal Macky Sall rajim. ñu ngi nuyu askanu Jalaaw di jiital ci nuyoo bi suñuy kilifa yi diine yi fi nekk ak kilifa yi aada yi nekk biir Jalaaw muy nuyu leader yi ma bokkal plateau bi muy waa taxawu waa PUR ak waa wàllu li waral jotaay bi tey mooy dafa jot yéen ñu leeral ne ñun biir Sénégal lañu bokk ndax at yi weesu yëpp dafa am benn groupe leader yu nekk ci dëkk bi di lëndëmal xel yi di wax walla di séparer intérêt réew mi ak intérêt commune bi muy ñaar yoo xam ne ni bokkul. ñun waa Pastef ñu bokk ci dëkk bi lañ comme ñëpp niñ ci bokkee ku nekk ci ñun am ci wàll mu jot nag ku nekk jot sa wàll ci li ñëpp bokk. ñu jóge ci ay élections yu ñu tuddee élection locale élection yoo xam ne ni tànneef bi dañoo war a tànn ngir suñu dëkk ñu amoon njiit goo xam ne nii def na fi lu mat ñaar fukki at bokk ci njiit yi nga xamante ne ñoo gën a yées donc ñaaw na sax tey ñu koy tuddaat fii moo tax boolewuma ko ci. ba dëkk bi soxlaa ñun dañoo teel a taxaw wax ak ñëpp seeti ñëpp gis ne kat am na jëmm joo xam ne nii yàgg na ci dëkk bi te jàppoon nañu ne kii bokk na ci ñi gën ci dëkk bi ndax mu ngi jàppale dëkkam te saa bu muy soxlaa mu ñëw taxaw muy mon doyen Amadou Ahmed Ndir parce que je passe directement ci turam lay jaar. ñu ànd ak moom ndax conviction yi mus a prôné ñu ànd ak moom ndax bañkat bi mu mus a doon moo waral ñu am njàqare lool ak tristesse bërki démb ñu dégg ko wax ji mu yëkkati mu bett ñu lool sax ndaxte référence la woon ci dëkk bi tey buy yàq moom mooy yàqal boppam ndax mënoo bañ ba bañ di metti nga bàyyi ba lépp yomb tey nga ne dangay nangu dem ànd yi ki nga xamante ne dëkk bi ñëpp a ko tegee ne ndax li ñu jógee wane na ne dëkk bi kat waxatuñ ko. tey Sénégal moo soxla ñu am njiitum réew moo xam ne ni mos na pouvoir mel ne vampire parce que boo yàggee ci nguur di roppet di naan day neex lool mu am un projet boo xam ne nii day taalum réew muy un projet de 3e mandat boo xam ne nii nëbbuñu ko ñoom nëbbuñu ko dañ ko wax ñëpp dégg ñu ne 14e législature bi ñu jéem a def ngir ñu daganal 3e mandat wu Macky Sall la. tey monsieur Mass Mbengue muy maire bi nga xamante ne moom la ñu fal biir yéen ba mu faloog léegi yaakaar naa amul kenn ci biir yéen koo xam ne ni tey dingat na liggéeyam tey boo xoolee ci cabinet am ak conseil municipal am yaakaar naa ay opposants ñoo fa nekk ñu koy jàppale bu baax ci liggéeyam ndax ñun yee nañu ñor bu liggéeyul dañ naan ko liggéeyoo waaye ba mu toogee léegi mu ngi def lu mu mën wax fa dëgg yàlla. donc lenn kese lañ koy fàttali mooy bañ lay fal dañ la fal ngir nga aar dëkk bi aar yéen nag mu ngi commencé ci aar réew mi tey bu ñu joxee majorité waaye yi nga xamante ne ñoo yore couleur bi ñuy bañ a tudd ba ñu am majorité ci dëkk bi ba fexe seen projet boobu xam ne day taalum réew jàll ci dëkk bi bu Sénégal tàkkee ne ñun yéen duñu mucc bu jàllee ñun yéen duñu mucc. donc ñuy ñaan bu baax monsieur le maire nga xam ne tey projet ak réalisation yi nga jot a def suñuy cotisation ak yi nga xamante ne l'impôt yi nga xamante ne doomu yeen moom la ñu dugal ci trésor li nga ci jot a def ñun on préfère nga def ko ak loo xam ne nii doo lor réew mi doo taal dëkk bi que nga bëgg léegi soppi yeen moo mel ne bari ñu lay ñaan wax jooju noonu ñu tegee ko nële. ñuy lancer un message fort à la jeunesse de Yène
parce que tey jeunesse yu yéen bokk na ci jeunesse yi nga xamante ne ñi gën a am ci réew mi taxawaay bu rafet la ndax yéen déggoo fi doxagoo fi ba léegi gis ay xale yuy dox di mànditi këjëg-këjëg ne yeneen dëkk yi yéen doxagoo gis doomu yéen muy agressé gisagoo doomu yéen muy sàcc li ñu xamee muy fulla fayda ak ngor googu moo war a tax tey ñu xalaat li nga xamante ne moom la ñëpp bokk muy réew mii di Sénégal ñu bañ a déglu benn groupe leader yoo xam ne nii li leen tax a jóg mooy seen intérêt képp dong lépp lu ñu def calcul politique politicien la te boo ku ci toog ak ñoom laaj leen la leen motiver ngir ñu defi lii yaakaar naa motivation yooyu noonu ku yare xel mu yam bu wayul sax xam naa di nga toog ne ah kii moom li ma wax yomb na trop mooy nañu ànd ak diw ngir ñu defar yéen mais góor gi siis kan la musa àndal Macky Sall la musa àndal fukki atam yi mu fi toog yépp mais est-ce que def na fi benn travaux bu ñu mën a tudd ba ñuy def port bi sax dafa tëb yéen dañ joxe ko ndeyam kon kooku mus ñoo jox cër c'est des promesses donc promesses yooyu du tax ñu taal suñu réew ñun ñoo bañ la jeunesse de yéen refuse catégoriquement de participer luy taal biir Sénégal duñ ko nangu la jeunesse de yéen tey loolu mooy seen message ñuy wax ak suñu yaay yeeg suñu papa yi dépense bi metti na tey bu ñu jël ne réalisation ak le pouvoir législatif ñaari mbir la yu bokkul tey bu ñu leen campagner ay réalisation dañ leen fal pour ñu réaliser ñu yare suñuy milliards yare suñuy koppar tey le pouvoir législatif tey le train de vie bi nga xamante ne moo am ci réew mi ak dund bu cher bi tey député yi ñuy fal am nañ ci impact bu baax ndax ñoom ñooy voter loi yay permettre ñu mën a teggi taxe yi ñuy teg ci produit yi nga xamante ne tey ñu koy jaayee ci lu cher a cher donc que ñuy yóbbu assemblée dafa am solo maanaam nee nañu ab jeeg sax ba nekkee ci kër sëyul ba baax sax utal ko wujju boo ko utalee wujju mu liggéey donc assemblée bu ñu indee cohabitation à la budda dinañuy contrôler l'action du gouvernement te loolu mooy lii gën ci réew mi mooy lii gën ci yéen mooy li gën ci Sénégal mooy jàmm ji nga xamante ne suñu maam yi si loolu lañ mus a liggéey donc ñu leen di sant di leen gërëm di ñaan au soir du 31 juillet nit ñi génn massivement je dis et j'insiste ak teel a jóg sécuriser ndax nit ñi jàkkaarlool ay saay lañu ndax nu ne dinañ ko def ngir sàcc ndax ils sont minoritaires dans ce pays nañu teel a jóg nekk ci bureau de vote yi voter ngir le changement voter pour l'espoir Yewwi Askan Wi ak ñu ànd ceeg waa Wallu et que le soir du 31 juillet ñu ànd ñun ñëpp ci dëkk bi jubilé incha allah rabbi